ni ay magasin yu jàng waaw asalaamaaleykum donc problème mu fii ni ko gisee mooy route des Niayes fi ma ne route des Niayes projet bu nga xam ne depuis 2016 la ko président Macky Sall son excellence lancé woon donc juillet 2016 la ko lancé woon pour jéem a aménager donc defar désengorger aménager 2x2 voies yi nga xam ne moo nekk Kër Massar ba rond-point Liberté 6 ñu ne li ñu concerne mooy tronçon Malika Jëmbal ba Thiaroye moom moo ñu concerné donc depuis loolu aussi ñu ngi taxaw di si xeex di si wax gis nañu tey jii nii état bi mi ngi def ay effort par rapport ak route bi mi ngi avancé mais boo gisee nii lan lañ ci fanaa ñoo ngi si canalisation yi waa SDE ak waa Senelec ñu ngi seen liggéey yi mais li ñu constaté mooy kon war nañ ko sous-préfet jox nañ koy amendement ne ko tali bi ñu gis nii nii wax dëgg yàlla canalisation yi ñu gis doy ñu li nga xamante ne mooy trottoir dafa baax si tali parce que projet bi ñu koy def en 2016 dañ see mentionné trottoir ñu mu dee 1 mètre 50 yoo xam ne dina am trottoir dina am reboisement man sax xamoon naa ni peut-être en bon uniforme reboisement ay garab ay wax la rek amu si quoi mais li nga xamante ne mooy norme tali tali dafa war a am trottoir mais tey boo xoolee tali bi fi nga xam ne moom lañ commencé mooy station Yeumbeul ba Malika amul fenn foo xam ne bàyyi nañ fa espace boo xam ne 1 mètre pour trottoir espace bi nga xam ne dañ ko waroon a bàyyi pour trottoir lan lañ fa gis canalisation lan lañ fa gis réseau secondaire yi waa Senelec ak waa SDE tey boo continué ba si kanam waa SDE ngay gis seen réseau yi ak waa Senelec ñun nag ñu jàpp ne ak ay poteaux yoo xam ne dañ ko fi samp te waa Senelec ñoo ko samp ñun nag ñu jàpp ne carrément que projet route des Niayes dafa war a jàll warul nekk projet boo xam ne ay taf yëngal la parce que ministre Amadou Ba bi ñu mujjee wax dafa ne moom moo tekkee sa 1 milliard yoo xam ne pour ñu àggali tronçon station yi benn baraak ñu rafetlu ko parce que tey jàpp nañ ni def nañ fi ay marche xeex nañ fi wax nañ fi ne nañ reprendre tali bi mais damaa jàpp ne état du Sénégal ak waa AGEROUTE dañoo war a respecter population yi fi dëkk parce que mënu ma comprendre nga defal leen tali tey canalisation yi jaaru yoon amul trottoir loolu ay risque la parce que tey damaa jàpp ni tali lu baax la lu am solo la mais tey nañu sóoraale suñu doom yi nañu sóoraale suñu rakk yi parce que bu ñu defar tali pare amul trottoir ñun amul fuñu jaar yëpp ay terrasse ay kër nga kër yi ak trottoir tali waaw comme ni ngeen gisee gis nga fii mooy réseau yi nga xamante ne moom lañ gis réseau secondaire ak réseau yi nga xamante ne waa SDE waa Senelec ñoom commencé samp si tali bi moom la nii quoi mais tey fii samp réseau yi man damaa jàpp ne carrément même bu ñu nee fii mooy espace bi mais fa lañ bàyyi léegi fa la trottoir dem xam nga normalement kër gi dafa boo xoolee 9 mètres 70 yu bëri dañ ko marqué woon kon dama jàpp ni lii yëpp loolu dañ ko xoolaat parce que mënu ma comprendre tali bi espace bii nii xam nga donc tey jii am kër yu waroon a dindi ñu négocier tali bi ba kër yëpp kenn amatul benn kër bi ñu dindi léegi tali bi nañ jàpp ne ñun waa Yeumbeul nañ jàpp ne lii mooy tali bi lii mooy deuxième voie bi léegi nag li nga xam ne moom ngeen gis fii nii kato yi ngeen gis fii nii ak réseau yi moom day des tali bi mais fan lañ def trottoir fan lañ def trottoir loolu la trottoir bi si kaw lii lay nekk donc je pense que tey jii war nañ xoolaat lu quoi waaw leneen li mooy gis ngeen naa léegi ngeen gis ñëpp ay compriments de sortie la donc fii nii ay compriments de sortie la mais gis nañu carrément li ngeen gis dañ koy fàtte compriments ngeen gis dañ koy fàtte pare parce que tey jii tali bi 2x2 voies la ki nga xam ne nii lay jugee ku jugee nii waroon jaar ni day wëri pour jël deuxième voie bi il faut mu wëri donc jàpp naa ne yëpp aussi waa AGEROUTE war nañu ko mën a leeral parce que mënu ma comprendre fii yëpp ay yoon de déviation route de déviation yoo xam ne dañ koy mën nga jaaree nii jël Esegna bi mën nga jaaree nii jël marin bi kon jàpp naa ne yëpp war nañ si taxaw waxtaan ak askan bi waxtaan ak population bi avant ñu kaa fot parce que boo xool li ñu nar a def yëpp mooy dañ ko nar a fot après ku ñëw bëgg da nga nar a juuliwaat da nga nar a juuliwaat waaw gis ngeen lii tamit si tali la bokk mooy projet 2x2 voies fii hôpital man damaa jàpp ni tali bi waroon na am espace boo xam ne nit ñi dañ mën a jàll fii normalement mais tey boo xoolee fii xat na xat boo xam te ne nit ñi mënuñu fee jaar donc il faut que ñu xoolaat repenser projet 2x2 voies bi nit ñi mën a am trottoir parce que tali bu toll nii boo xam ne ay milliards la fi état bi décaissé boobu ba léegi mënuñoo am tali bu baax mënuñoo am ay trottoir bu baax donc lii boo ko gisee xam ne nit ñi jaar bu jaar ñu mën a repenser waat le projet xoolaat ko ba tali bi am trottoir yoo xam ne lii malade yi fii ñëw ñu mën a nekk dans de bonnes conditions tey boo xoolee lii risque la tali bi parce que santé y a un problème tey jii ñu ko wàcc sax xoolaat dañuy xoolaat ñu si ay solution yoo xam ne tey dina am trottoir normal ah ba pare aussi maladie bi nekk wala képp ku ñu di fajoo doon benn problème
waaw kay bu ñu gisee bu ñu gisee bu ñu gisee